liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci tool yi Lagane ci ndigal sëñ Cheikh Ahmadou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool sa wér ay cëram ci daraja sëñ Saliou xanaa liggéey moom di ci sant bu baax a baax di sant sëñ Saliou bu wér-wér tamit di ko sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem cant nañ ko cant xol cant ko cant làmmeñ cant ko cant jëmm di seereel mbokk jullit yi nga xam ne ñu xool lépp lu baax si ñun ban di ko naw sëñ Saliou lépp loo xam maam nit ki da koy gis dañu xeeb na xam ne suñ melokaan moom waaye lu baax si ñun baax la jeg si ñun ñu ngi koy sant sëñ Saliou bu baax a baax di wax li ngay laaj ne liggéey bi fi mu toll nii mi ngi ci barab boo xamante si nii muy tool yi Lagane màcc mi yegg na njëriñ mi tam yegg na roñ ngooñ mi seen toll nii sa li si des bëreetul gerte gi tamit fi ñu waxee yéen nii waxtu wi ñu toll nii su fekkee des na tamit lu néew moo fi des sa loolu liggéey bi ñu ngi ko liggéey ci pësteef boo xamante si nii ak pas-pas ci liggéeyu taalib yi nga xam ne si seen yaakaar yëpp sëriñ Saliou la yaakaaroon ku may sëriñ Saliou bëgguñu ku may sëriñ Saliou moo tax bu ndigal bàyyi ko ci doomi sëriñ Saliou dañ koy jàppe ni ndigal loo xam sëriñ Saliou si la bàyyi ko moo tax ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jaajëfal di leen wax ne fi ngeen jàpp foofu rek la bu leen fi dara jële bu leen fi dara yëkkati tamit da ngeen ci gën a téye gën see góorgóorlu xam ne liggéey bi ndam képp la ndaxte taw feex moo tax ak jàpp ndal sëriñ bi teg ko suñu loxo waaye mën nañ ko jox ñeneen ñoo xamante si nii bu leen ko joxee dañ ko liggéey boo xamante si nii buñ ko defee ñu koy defee tamit daa ci def li ci mën seen kéemtalaay kàttan kon buñ amee ndimbal ak yërmande sëriñ Saliou mu jox ñu ko kon nan sant bu baax a baax sa gën see góorgóorlu kon daal ñi ngi leen xamal daal fi ñu toll nii rañum ngooñ moo fi des li ci des na mën naa am balaa 5 heures danañ egg incha allah bu neexee yàlla waaye nag ñi ngi ci gën a soññee bu baax a baax soññee gi nag mooy waxtu wii ñu nekk mën na fi bañ àgg bu fekkoonte si maanaam jumtukaay yi liggéey bi jàpp na woon na du àgg fi ñu àgg nii ndax ku ne xam na ne jafe-jafe oto gàllankoor nañu ak lu mel ni ki gasoil kon ñi ngi ñaan ci mbokk taalibe yi ak ñi ñu àndal kenn ku ne yàlla na saa boobu dëbb la kàttan raf la wërsëg boo xam ne si maam saa yu soxlee sëriñ bi taxawee da nga ci mën a jëf loo xam ne si nii boo ko sottulul tamit si ña koy sottal si nga bokk loolu ñu ngi koy sant taalibe yi di leen ko yëgal di leen ko fàttali ñi ngi sant sëñ Saliou bu wér-wér nag suñu xol sedd na guy ci liggéey bi ñi fi teew ñëpp suñu xol sedd na ci ñoom ñi ngi sant sëñ Saliou bu wér-wér nag ndax lii lépp moom nun mel baa nun am ci mbaax baa ñu koy jàppe baa ñu koy nawe sëriñ Saliou la kon yàlla nañu ko yàlla fayal sant nañ ko bu baax a baax ndaxte cant gi bokk na ci ñun lii ñu def nii rek liggéey sëñ Tuubaa bii nag ku ne xam nañ sëñ Tuubaa mi ngi ci xasida goo xamante si bi mi ngi wax ni yow suñu borom bi subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga defal képp koo xamante si mi ngi may liggéeyal na nga ko defal ak njëgalu bàkkaar na nga ko defal wërsëgu yaatu na nga ko muccal na nga ko aar mi ngi mel ni koo xam ne maa bëgg tamit na nga ko texeel na nga ko jàppal mbiri addunaam kon loolu bu fekkee sëriñ bi nag dañ see woo ñu xam ne ñu liggéey sëñ Tuubaa képp la ku ne xam ne sëñ Tuubaa yoonu murit bi mu koy sos ci xidma la ko sose muy xidma gi nag mooy ci tool la tàmbalee ak i daara kon nag lii mooy cosaanu yoonu murit si la ñu dugalaat tamit ñu nekk ci kon ñi ngi sant sëñ Cheikh moom itam bu wér-wér nag ci ba xam ki mu xam ni ñu nag ak bàyyam ñu àndoon liggéey bi mu jëlaat liggéey bàyyee ko suñuy loxo ànd seeg ñun nekk suñ kanam jiitu ñu si toppaa suñ ginnaaw ñu ngi koy sant moom itam ak njaboot sëñ Saliou gépp nag ndax ñëpp taxawaay bi ñu ci am waxtu bu si ne ak jamono bu si ne ñi ngi góorgóorlu ci loo xam dana ñoŋal seen liggéeyu maam bi rawati seen liggéey baay bi ci taalibe yi ci donge yi ci kër yi ci tool yi ak fépp moo doon kon ñu ngi leen di jaajëfal ñooñu seen bay ñu ngi leen di jukkal di sant ci daan ñëpp nag ci tool yi nag ñëpp xëy na boo ko limee doo matal waaye daal ñu ngi seeral ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fu faay bàyyi ko ñu jógee Thiès ñu jógee Ndakaaru ñu nekk Touba ci gox yi fasandikoo yëpp ñu ngi leen di jaajëf di leen ñaan suñu boom may leen kàttan goo xam ne si maam daal liggéey Sëñ Tuubaa bi waxtu wu ne dañ koy jekku waxtu wen koy jekku li naa la yàlla ñu yàlla may jekku digal ci daraja Sëñ Tuubaa ñu ngi leen sant bu baax a baax yéen tam nag ci taxaw liggéey bi neen ko taxawoo jërë ngeen jëf gisul ma leen daa dégg na ngeen góorgóorlu bu baax te ngeen xam ne fi nga ko defal day am na fay ndax Serigne Saliou ngeen moo tax ngeen ne ci tool yi di liggéey ngeen jàpp ne mi ngi leen teg bët di leen gis bu wér-wér ni ngeen ko fas bu wóor te fas lu ngeen bëgg nag lu ngeen bëgg a dàq ngeen dàq ko lu ngeen soxla itam te mun leen koo ñàkk ngeen ñaan ko ci cee ñaanal ci sëñ Cheikh mii nag mu gudd fan lool te wér ñaanal seen bopp it ngeen seeni xéwal yokku bu baax seeni xéwal yokku du ñëpp wér gi yokku mucc gi yokku lépp baawaan ba nga xam ne kenn ku ne la nga yéene ci liggéey bi da nga ko mën la nga yéene ci sa kër itam sa wërsëgu bopp ak sa kër ak sa njaboot ak li nga yéene sa digg ak sa sëriñ ak say bopp yëpp sama borom jàpp na lool
da ngeen xam ne daal lu dul góorgóorlu amul njëriñ. képp koo xam ne nag yàlla dogal na maa ngi leen koy dénk. ku jaar kër Sëñ Saliou ku ne. na nga xam ne. am na loo xam ne war nga koo bàyyi xel bu baax. bàyyi ji xel weesuut. sëriñ bi lim nu defal danoo jomb. ndax sëriñ bi du sëriñu bu gone. yàlla na taw fii xam loolu waaye du sëriñu bu gone. kon nag ginnaaw du sëriñ bu gone te am nañ wërsëg bu toll ni ak cër bu toll ni yàlla boole noog moom ak sëriñ bi. war nañ ko xam te góorgóorlu bu baax. lanu koy njukkale nag mooy lam nu daan digal dina ko tere. ñu bàyyi xel ñaar yooyu yëpp lam nu daan digal ni ne ca faw te duñ ko booleeg dara. lam nu daan tere nag buñ ko xool buñ ko geesu. ba di ko def. bu ko defee daal noo ngi ci la ko lan mooy lan la nga xam ne moom lan nekkee woon ak ñun. te yoon moom nu tegal noo ko ci. su boobaa nag. loola kon nan ci yaakaar kuy jëfe ndigal. la nga xam ne moom lañ dëlee ci kuy jëfe ndigal. nu yaakaar den jot la nga xam ne moom lañu mucc ki nga xam ne dañ koy tere. la nga xam ne ku def safaan la nga xam ne boo ko defee boo ko defut. mucc ca loola ñu jàpp ne dana mucc ci lépp loo xam ne safaan la. lépp loo xam ne ab sag la tey sutura tey ngërëm danañ ko am ci ndigal li nu jëfee ci barke Sëriñ Saliou maa ngi leen koy dénk yéen ñëpp. allahumma salli ala sayyidina moo tax dañ la fi ñaan tamit nga yàgg si kan yàgg noo gis yàgg noo taxaw si jotaay yi nga xam ne lépp na xam bëgg na ko liggéey Sëriñ Saliou suñu borom may la kàttan goo ko àggale na yàgg noo gisee suñu kan yàgg koo ànd yow lool barke Sëriñ Saliou jërëjëf waaw kii ngeen gis moo nekk suñu Moustapha Diop moom moo féetewoo si wàññi yoon wàllum dugg ñi ñu koy laaj tamit taxawaay yan taxawaay nañ am si ndigg mi neen dugg ak yan taxawaay yi tamit pour nit ñi bu ñëwee di lekk ba rek ñoo nga xam ne nekk si wàññi si taxawaay neen daal. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba sant yàlla julli si yonent bi sant Sëriñ Tuubaa di sant Sëriñ Saliou bu Mbàkke yëpp dëkkaay na comme ni ko laajee ndax liggéey moom bàtt la ak jiiri wala gerte garañ ngoon waaye donc koo tudd da nga tudd wàllum dund te nit dañ la wax naan saako mën na def saako defu lu taxaw kon dund gi ci la bokk yàlla jagleel ñu ko bokk ci ñi nga xam ne ni koy si wàññi ñun nag day defal suñu kam day kàttan rek nit ñi amee pas-pas di liggéey sa tool ya dina amee pas-pas liggéey si wàññi ndaxte lépp lenn la loolu nag wàññi moom ñu si fas yéene taxawee mooy yàlla fas yéene togg loo xamante ni ñi liggéey saa bu ñu wàccee dañ ci mën a xéwli ak ñu waree loolu nag lii na lañ siy doxee daal moo dem li jëm si togg daal lépp mi ngi yaa dara manqué waaw jàpp nañ daal lépp mat na ci wàllum togg moom lépp lu war a nekk ci wàllum togg rek complété na waaw loolu daal jàpp nañ loola. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci Xelcom Net ci Daaray Lagane di leen siyaare bu baax a baax di leen bëggee mu mel ni ñu ngi ci liggéey bi nga xam ni Serigne Cheikh mo Serigne Saliou moo ñu koy defloo ñu ànd ceeg jëriñ joo xam ne moo nekk fii ci Darou Manane yor wàllu café gi Serigne Omar mu mel ni ñu fi ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla café gi mi ngi fonctionné ñu bëggoon a xam liggéey bi maanaam ci yan yoon nga ko jaarale ba réussite bi nga am nga mën ko si am. waaw jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Saliou di ñaan suñu borom dolli yërmandeem liggéey bi moom xëy na wax ci dana yomb lool wax dëgg yàlla ndax yaakaar naa luñ maîtriser la te maîtriser gi bokk na ci li ñu Serigne Saliou daan jàngal ndax tàngal café ku ne xam ne daara ji yàgg nañ ko fay def
ñu boole ñoo ñoo xam ne daanaka ñi ko àndal it ñoo ñëpp dañ ko doon def ci daara ji xëy na mbooloo mi it yombalal ñu liggéey bi ndax mbooloo mi bari na boo foo xam ne mu xëyee suba yaakaar naa lu mu gàtt chaque jour danañ consommer lu mat ñeenti mbana xam nga loolu yaakaar naa ne moom mbooloo la waaye amul benn jafe-jafe ndax café gi macha allah café gi neex na ba pare doy na bari na lool amul benn gàllankoor ndax suukar si bari na café gi bari na kon yaakaar naa ñun seet café gu neex moom war nañu organisation bi nag moom passé wu lu saa yu bu ñu xëyee suba bu dee dugg nañ si tool yi tuuti barkeelu dañuy teel a ñëw daal ciy jublu bu ko defee balaa gaa yi wàcc danañ fekk ñu segg café gi nga xam ne moom lañ war a naan ci ngoon gi daal di segg guddi gi ñu continuer segg café suba gi ñu xëyee suba mën a teel a jox gaa yi ñu ndekki mën a delluwaat ci wàllu waaw. jërëjëf sëñ Omar mu mel ni li nga wax am na solo loolu ci wàllu café gi waaye sëñ Omar maa ngi lay wax ba xam séddale bi nga xamante ni yaa ngi koy def ndax jàppandi na ci yow nit ñi neex nañoo lijjanti wala yan jafe-jafe nga ci jànkuwanteel daal. waaw daayira yi bu nekk bon na ay soppe boo xoolee ñi nga xam ne ñoo fi daje si ay donga ñi fi ñëw tey ay soppe ñoo ëpp donga yi waaye ñoom it am nañ yar goo xam ne day mel ni yar gi nga xam ne si da koy yar ci daara yi te di ko yar ci kër ya feeñ na si ñoom wax dëgg yàlla séddale bi moo tax bariwul jafe-jafe ndax fi nga xam ne fi la ñuy xellee café tàngalee café duñ ci xellee kenn suñ xasee ba tàmbalee séddale ñoom loolu buñ ko xasee jàllale seen i nopp ñoom ñëpp ñu koy bàyyi xel ndax ku ci ñëw ñu ne la kat cafetière yi ak thermos yi ñooy xelli ñoom danañ dem ca fa ñu xelli jee café xaari ko fa ñun bu ko defee day féete woo nekk si mbana yi rek ñu ñëw ñu tànqal leen ñu dem xelli ji wax dëgg yàlla amaguñ ci benn jafe-jafe moom lépp ay at a ngi nii it ñu yor ko waaye chaque année day gën a taw feex rek mais amaguñ ci benn jafe-jafe wax dëgg yàlla. waaw kay baax na kon jërëjëf sëñ Omar ñu ngi am mbégte bu baax ci leeral yu am solo yi di ñaan sëriñ bi defal ñu taw feex waaye sëñ Omar mu mel café gi nga xam ne yaa ngi koy tàngal ak suukar si ku ne xam ne xaalis lay jër di fi ñëw ndax yaa ngi ciy xalaat pour gën koo mën a yokk ba nga xam ne yow soo génnee da nga koy mën a dénoncer ay doomu aadama ñu mën see participer ngir mu gën a yomb ci ñun. waaw loolu moom ñu ngi ciy waxtaan ndax boo xoolee man ak ñi nga xam ne ñoo ko seq ñoom Abdoulaye Tine Djili Ndiaga ñoom mu jeen ñun ñi nga xam ne ñoo ko seq rek nañ ciy waxtaan ndax xëy na da di organisation boo xam ne ñun ak waa waañ yëpp ko bokk ndax ñiy togg ak ñi ne si café gi ñëpp ko bokk am na xéwal yoo xam ne ñun dañ koy fàgg lu loo xamante ne bii suñuy teg la yi ñuy joxe waaye loolu it dañuy fexe muy yaatu di jógee ci ñeneen ndax xel comme di boo ñëw ku ne xam nga ne dong bu suñu si yàlla defar boo nekkee fenn boo war a jóg dem saa yoo ne damay jóg dem rek dana bëri ñoo xamante ne dañuy barkeeloo ay xéwal di la ko jox loolu it bokk na si ñoo xamante ne bii li nga xam ne ci la ñuy yëngu danañ waxtaan ak ñoom ndax yaakaar naa café moom ba ci ñun fi nga xam ne fi lañ féete Mbàkke ëllu café bu mag lañ fa am boo xam ne saa yu waajee bay ñëw danañ jël seen i addee jox ñu ñu xool lépp loo xamante ne bii luñ mën a dolli ci xéwal yi la ñu dolli ko ci. ok jërëjëf sëñ jërëjëf mu mel ni dañoo ñëw fii ci Lagane ci liggéey bi nga xam ni Serigne Saliou ko daan defloo mu dem ba egg ci loxo Serigne Cheikh di ko defloo dongay tërbiye yi nga xam ni ñoom la Serigne Saliou yaral boppam ci biir liggéey boobu nag ñu am jënd jëwriñ ñu ci daral ñu koy wax Serigne Abibulahi Bousso Serigne Abib Bousso ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la ñaanal jàmm bu baax a baax di sàkku ci nga dina ko ñaanal di wax ni Serigne Abib dañoo bëgg a xam lan mooy sa teewaay fii ci Lagane lan ak te lan tamit nga jàngat ci barab bi daal. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki Sénégal di nuyu mbokki jullit ñëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di ñaanal Serigne Mountakha xalifatu am suñu borom yàggal fi lool te wéral la di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem ko aju ci Serigne Saliou suñu borom yàggal la fi lool te wéral la Serigne Saliou li nga laaj moom danañ ci sawar a tontu ndax bërëb bii day bërëb boo xam ne nii lu ñu amee ci lu baax ci li fi lañ ko amee ñu fi daan nekk Serigne bi daan ko sant ay jëmm yu fi ñëw di fi ut lu baax Serigne Saliou wax ne su ma wóoroon ne jullit ñëpp dem nañ fa dootuma ko woote macha allah bërëb boo xam ne bërëb bi yërmande képp la ma mos a teewee benn liggéey boo xam ne da koo santoon sëñ Alaaji Baara jamono yooyu Serigne baa ngi ci daara ji bi mbooloo mi ñëwee ñëw ko di ko ñaanloo dane sa law ñaan gaa ngi ci toole dafa la gën a gaawee kon na ñëpp dem ci toole kon teewaay bi nag du teewaayu leen lu teewaayu murit bu jëfe ndigal du teewaayu taalib lu dul teewaayu taalib bu jëfe ndigal ndax ginnaaw ba Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou te ñun amul lu dul Serigne Saliou te Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon jëmm jooju bu wootee luñ mën a jàpp lañ ko def bu si loolu daal mooy suñu teewaay fii te xam ne lépp lu ñu am ci lu baax muy àddina àllaaxira fii lañ ko amee. jërëjëf Serigne Abib Bousso ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di bëgg ci kàddu yu am solo yi nga xam tabal na ko waaye mu mel ni Serigne Abib gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi gis nañ sa pas-pas ci liggéey bi gis nañ it sa yéene ci liggéey bi te loolu du samay kàddu waaye xëy na kàddu yu mbooloo mi la mu mel ni da nga sax dajale yeneen nit di yaatal mbiri sëriñ bi
ba mu yaatu lool ci gox yi goxaat yëpp di jël seen i ñàkk di jël seen i alal di waxtaan ak ñoom di leen yee ci sëriñ bi bañ lay jox ay addi yu am doole nga koy dugalaat ci suñu biir sëñ Abib nan gan xarala nga mën a jaar ba maanaam mën a xëcc nit ñi ci lu mel noonu. waaw du leen lu moom la ñu sëñ Saliou waxoon rek nañu kenn ku nekk ci yéen fi mu nekk bu fi jógee ba dellu ci ñu mbokk war na faa taxawee jëmmi Serigne Touba. loolu defe naa 2003 la ñu ko waxoon Daaru Manaan te ba mu ko wax yéen ñëpp yéen a ngi toog keroog jotaay ba la ko dagg yaakaar naa mooy bi may nodd moo dagg jotaay ba kon loolu moo feeñ foofu rek ndax nit ñi lu baax rek lañ bëgg fuñ mën a gis fuñ dugal seen alal te muy lu leer rek danañ fa def seen ñàq ndax loolu la ñuy wër leneen nekk ko fi yàlla dogal na suñu borom boole maag mbokki taalibe yoo xam ne sax nekkuñ Sénégal ñoom ñu nga bitim réew xam na nag ay benn yu nekk ci réew mi waaye nag li ci ëpp moom ñu nga bitim réew moo leen ko waxee daaw jéeg fekk am na ci koo xam ne ku ñuy wax Baye Modou Touré moom xam ngeen sëñ Saliou Gadiaga moo ko booleeg man ñu jëflante bi yàgg moo rafet lool saa yoo xam-xam jotee dana yëkkati àddina lu mu néew ne doonte juróom-ñetti junni la wala juróom-ñaari junni dana ma ko jox ñu def ko ci liggéey bi ginnaaw bi laa ko nag léegi damaa bëggoon nag boo amee foofu mbokki taalibe yoo xam ne comme ñu ngi may booleel maanaam ñu jéem a xool nuñ def ba gën a yokk liggéey bi mu gën a yaatu daaw góorgóorlu nañ ba dajale ñeent fukki junni yu manqué téeméer ren ñu góorgóorlu ba dajale 287 096 ñu dajale ko loolu mooy bi ñu daal di si jënd fukki wénati diw ak benn jënd si ñaari saako suukar ya si des ñu jënd ci luy ci baas luy ci oto bi ñu indi ci lañ jënd xeet yi yëpp li ñu gis ci lañ ko def nga xam lépp ci xaalis boobu ci la génn mu nekk loo xam ne muy mbooloo moo xam ne bëriwuñ nag waaye ñu am pas-pas la ñoo xam ne ba am na si koo xam ne si am na ci volontaire yoo xam ne sax ñu ngi koy bëgg a def loolu bu ñu ko defee rek bu excès bu soo yàlla mbooloo mépp danañ ci teg seen bët te loolu am njariñ la loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa la rek duñu ci lenn ñun moom ab lantinoor lañ ci lantinoor moom ba ñu sotti diw gi ci moom taxut biron baa tax ñu ko fay sotti noonu rek lañ ci taxawee loolu nag moom ñu ngi ci sant yàlla baax di ci sant Sëriñ Tuubaa muy sëriñ ku ñuy wax Baye Modou ak sëriñ Koso Ndiaye moom daal ñoom ñoo taxawu loolu def ko dëgg yàlla waaw kay jërëjëf sëriñ Abib ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu kàddu yi di wax ni taxawaay yooyu am na solo yàlla na la ci sëriñ bi gën a dooleel gën la ci jëmale ca kanam yaa ngi koy def ngir jëmmi sëriñ bi kon ñu ngi la ci gën a soññiwaat di la wax nga gën a yaatal ndax li may faral di wax rek ñun donga yi day am nañ sëriñ bi ba noppi te ku am sëriñ bi ñàkkoo dara li ñu war a def rek mooy yaatal buñ xat donga du xat day yaatal ndax sëriñ bi dafa def njariñ ci yéen ngeen war koo génne kon waxtu wu nekk rek lii ngay def lu am solo la bul ko caaxaanee fonk ko ñu ngi la ci sant di la gërëm mbooloom yëpp ñu ngi lay maase sant gis nañ sa taxawaay ñu ngi lay ñaanal li nga ci jublu ki sa xol lañ koy bàyyi nga ñaan ko sëriñ bi ñu ñaan sunu borom fajal la ko shahiran wa baat man bàkku sëriñ Sall jërëjëf sëriñ loolu mooy la sëriñ Sall waxoon rek du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ok jërëjëf